asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci site internet bi di xibaar réew mi TV lëkkaloo ak kàngam gi TV tey nag ñoo ngi fii ci Touba gaaraasu Daaru ñëw ci place bi nga xam ni tubarkàlla ku ko xamul wala sa tànk egsiwu fii war nga koo dégg wala nga jàkkaarloog moom saa su ne place bi ñu ñëw tey mooy Kiimaan Laxasaay ñu jàkkaarloo nag ak borom Kiimaan Laxasaay muy Cheikh Abdourahim Kiimaan Laxasaay tubarkàlla tey turu laxasaay egg fu ne ci réew mi laxasaay yi bëri lool lu ne ngay dégg ñu cay teg laxasaay paate laxasaay ak demba laxasaay ak mataar laxasaay lu ne ngay dégg waaye nag fi laxasaay soqi ko muy Kiimaan Laxasaay ba ku ne xemmee ma laxasu tey foofu la nekk ñoo ngi ci Kiimaan Laxasaay jàkkaarloog borom Kiimaan Laxasaay Cheikh Abdourahim Kiimaan Laxasaay nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay fay sëñ Saliou ñu ngi lay fay bu baax naka coono yi. waaw tubaarkàlla Abdourahim Kiimaan Laxasaay yaa ngi ànd ak mbokki internet yi di jàkkaarloo ak mbokki àddina bépp tey ci liggéey bi nga xam ni da nga ko doon def nekk sa ruqu liggéey bi nga xam ne da nga ko doon def wéet ci lool di ko def yow kese tey tubaarkàlla ñu dem ba àddina bépp xemmem ko laxasaay yaatu ci partout dans le monde tey nag télévision bii di xibaar réew mi TV ñëw seet si la feggoo ak kàngam gi TV Abdourahim mën na laa bàyyi kon nga nuyoo mbokki àddina bépp yaa ngi fii nag ci biir Kiimaan Laxasaay. waaw asalaamaaleykum. ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yëpp mbokku murid yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi ak soppe yi ñëpp rek ñu leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax waaw di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp te xam ne dara waralu ko rek lu dul maanaam bëgg lépp jag rek waaw déjà tey nag dafa am ñoo xam ni ñi ngi nekk fa sori jàkkaarloo ak yow ca bis bu yàlla sàkk ñu di la laaj di dugg ci live yi di jël vidéo yi di ko partagé ca boo leen laajoon kan mooy Kiimaan Laxasaay sax amaana xamuñu ko mais casting bi ak solin bu rafet bi ak itam melo bi nga xam ne boo génnee rek ñu xam fi nga bokk muy Bamba ji Abdourahim tey nag dañuy séq ak yow waxtaan ci lu ndaw mooy laaj la maanaam Kiimaan Laxasaay gi fan nga ko tibbee nan nga rek nga def ba tudd Kiimaan Laxasaay Kiimaan Laxasaay fan la jóge waaw sëñ Saliou yaa ngi laaj loo xam ne lu xaw a doy waar la te yàgg ndax jamono day changé ndax ay at ci ginnaaw meluñu woon nii dëgg la waaw loola tamit tur wi moom la ñu yóbbaale woon tey bi ñu demee ba suñ borom wàññi ñu ñuy liggéey ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal ci wone kon tey ji ni tur woowu noonu la ñuy indi muy turu démb wa tey moo nekkaat turu tay wa turu démb wa nga xam ne tey ji ñu bari nawloo woon ko woon moo waral turu tay wi ñu indiwaat ko nga xam ne ñu bari dañuy am yéene jaxasoo ak ñun loolu moo waral Kiimaan Laxasaay gi waaw Kiimaan ba tey ñuy ñëw di continuer ci waxtaan bi Kiimaan moom jëloo ko rek Kiimaan gi daal di dox xëy na am nga ci tuuti ay jafe-jafe wala ay neex-neex ba yëf yi egsi fii ndax affaire bi daa neex ba egsi fii tey waaw mësul neex li ñu nekk nii maanaam yëfi ndaw sax dafa mësul neex surtout ñu nit maanaam suñu jaar-jaar ci côté surnom bu ñu amoon ba tey jii nii ñu defaat ko ci Kiimaan Laxasaay ba léegi nii sax dañuy dégg ay critique ndax ba léegi nii da ngay gis nit ñi ñuy wax naan kéemaan yan kéemaan nga fi def fekk ne kéemaan gi luñ dëxañ la ci biir dëgg la waaw xëy na mën nañ koo faram-fàcce lan mooy kéemaan gi kéemaan gi ñun fi mu ne nii kéemaan surnom la woon ñu naan Abdourahim Kéemaan léegi tey nag dañoo dem ba isiaag kéemaan gi ñu am lu ñu dëxañ ci biir Kiimaan gi kon départ wut ci laxasaay gi départ wut ci laxasaay bi am na leneen loo xam si ni ci la Kiimaan gi jóge woon waaw am na loo foo xam ne fi la Kiimaan jóge woon waaw ba tey nag loola nag lu metti la woon ñu koy dund nit ñi faale wuñu woon toppatoo wuñu woon bàyyi wuñu woon xel ba tey jii nii ñu indiwaat ko ci beneen melokaan nga xam ne jëmmi démb ja moo doonaat jëmmi tey ja dëgg la waaw jëmmi démb ja moo doonaat jëmmi tey yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ñu jàkkaarloo ak Abdourahim Kiimaan Laxasaay Abdourahim laxasaay yi moom ndax Touba la yem laxasaay mënul yem Touba nag Baye Sall laxasaay ñi nekk bitim réew sax ñoo ko gën a bëgg ñi nekk Sénégal parce que ci ñoom information yi may jox nee nañ tubaab mënoo sol lu ko jaaxal lu dul yére Baye Fall moom rek ngay sol ñu woo la ni la li nga sol lu mu doon faxe yi nga xam ne moom faxe yi nii ma la wax nii moom rek nga mën a sol ak caayeeg Baye son buy yàlla seer na ne moom nga mën a sol jaaxal tubaab yi ñu laaj la lu mu doon ca man li ma jaaxal mooy yow sa moddu faxa benn la ci réew mi waaw lu ñu bëgg la rek lu ñu bëgg la di ko topp jàngiwuñ ko fenn nag Abdourahim jàngootéer déedéet jàngiwuñ ko fenn waaw xëy na ay may la ci biir may ak bëgg gi loolu tey moo waral lii nii lépp ndax yaakaar naa boo duggee ci biir fi gone di liggéey rek di nga xam ne kii ne maanaam dafa am yëg-yëgu maanaam yóbbu laxasaay fu kawe dëgg la
di fi investir nag te ragalu ci perte. may faral di gis saa soo génnee da ngay nuroo ak lool ak Baye Fall yoroo melaw Baye Fall tubaarkàlla léegi Abdourahim sa diggante Cheikh Ibra kooku moom mënuñu cee wax wala boog mënuñu cee sori ndax Cheikh Ibra da daan wax naan sama yoon wi nii ku ci sëyul tamit di nga ci njaalo xëy na ñun dañ cee njaalo dëgg la waaw waaye njaalo boo xam ne rusuñu ci amuñu ci gàcc daal dëgg ci ban kër nga bokkoon fan ngay ziar man Abdourahim laa tudd ñu tudd ma sëñ Abdourahim Diop moom sëñ Massamba Diop Sam muy xalifa Cheikh Massamba Diop ba pare nekk caatum Cheikh Massamba Diop Sam ak sa waaw te aw turam ci li nit ñi wax neen sëñ Touba moo ko joxe woon ndax bi muy feeñ jamee ne sëñ Massamba Diop Sam génnoon na àdduna kon tey jii ni yaakaar naa boo xoolee booy lim ci ñi nga xam ne sëñ Touba ñoo joxe woon seen tur bëreetul ci jamono léegi ji Cheikh Abdourahim Diop moom nag mooy sama wasila dëgg la tey ak ëllëg waaye nag damay dund Cheikh Ibrahima Fall ba boo ma gisee rek da nga yaakaar ne waa kër borom ndigal la waaye ak soppe laa ci biir kër googu noonu waaye nag est-ce que du dëgg-dëgg maanaam xëy na càllale wala xaritoo wala maanaam Baye Fall gi nii moom du asaar moom kii maan waaw Baye Fall gi du asaar mën naan la xaritoo moo ñu indi ci biir kër ga waaye tamit mbokk dañoo indi ci biir kër ga waaw mbokk moom nan amaana mëtut a yaatal waaye mbokk tamit dañoo indi sa biir kër ga waaw Abdourahim jërëjëf ci question boobu nga xam si ni tubaarkàlla neex na ma trop ndax damay faral di wax ni loolu ci liy yokk réew mi la liy yokk itam avancement la ci réew mi Abdourahim kon am na ci leneen looy yëngu ba noppi investir li ay ndaw nekk ci voilà am na ci loo xam ne ci laay yëngu depuis ba ma dalee liggéey ba léegi ci laa nekk di ci liggéey te loolu tamit doon na loo xam ne lu ma jàng la te bëgg naa tamit bay ci sama waar comme ni ma bayee sama waar ci laxasaay ba ñëpp xam ma ci waaw loolu am nga ay emploi yoo xam si ni kon ñoo nekk fii ci biir Kiimaan Laxasaay wér na fii seeraan bi Baye Mor la moom di woowe BM création Kiimaan Laxasaay soxna Yacine mooy seerante bi am na équipe type boo xam ne tey tamit moom lay àndal liggéey ndax am na ci ñoo xam ni bu Kiimaan Laxasaay liggéey ba pare ñoom xëy na dañuy jël bagage yi man koo tasaare ba borom man cee jot ca du am benn jafe-jafe Kiimaan Laxasaay entreprise la ñi ciy ñaw ñoo ci gën a tuutale li ñuy xëy di fayee ay livraison rek kenn xamul nu mu toll dëgg la parce que ñun suñu liggéey déjà dafa concerné yeneen régions yi ak biir ak diaspora li ñu dugal ci diaspora bi moo ëpp li ñuy liggéey Sénégal pour te dire daal waaw li ñuy liggéey ci diaspora bi moo ëpp li ñuy dugal Sénégal boo xoolee bu njëkk ni muudu yi daan mel nga xam ni tubaarkàlla bu ndikkee fii beneen melo lan ñuy indil ak léegi muudu bu génnee booy gisaat image am day sol fax ak caaya bu ngand loolu lan lay def ci yow sama xol day sedd ndax da ngeen may tuuti ma wax sëñ Cheikh Ndigal da daan wax naan ku judd kër su fekk sa kër baay nekk saakat fexe la miir wëralee dëgg la ndax ku yokkul yaa wàññi dëgg la mu ne ñay wane leneen am nañ fulla ci la ñu wane ngala yéen ñu wane yàlla ji kon li ngeen di def bu leen ci ragal benn yoon moo tax ñooñu bu ñu demee ba bitim réew di sol faxe yi di dugg si train yi di sol faxe yi di dugg si di nekk si mbedd tubaab yi amuñu si benn complexe bu leen gisee sama xol day sedd day mel ne man lañ ko defal wallahi alazim te yéene laa leen di defal carrément ñu am lu kawe seen njortu ngir gu wane gi ni wane foofu noonu Cheikh Ibrahima parce que Cheikh Ibrahima mooy yoon wi wallahi léegi képp koo xam si nii yaa ngi jàkkaarloo ak Kiimaan Laxasaay ca bëgg a jokkoo ak moom wala nga bëgg a ñëw fii place bi moom mi ngi après garasu Daaru Muxti en face ak kër turandoom muy kër Cheikh Abdourahim bu Cheikh Massamba Diop Sam di xalifa Cheikh Massamba ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu ñi nga xam si itam ñoo ngi jàkkaarloo ak moom Abdourahim mën ngaa jàll numéro bi ñëpp jël numéro bi ndax laxasaay ñëpp ci war a laxasoo waaw dëgg la fii pour nga mën ñoo jot bu fekkee ñëw dafa laa gën a yomb boo ñëwee Touba garas Daaru en face usine glace bi mën naa la sax jàkkaarloo kër Cheikh Abdourahim foofu la place bi nekkee mais boo ñu bëggee jot dañuy woo ci 77 222 24 24 wala nga woo ñu ci 76 489 21 21 wala nga woo ci 698 51 96 numéro yooyu numéro yëpp am WhatsApp te boo ci woo dana la wuy par appel Kiimaan ñu profité woo rek ak waxtu bi dugg ci sa diggante ak ñi nekkul ci biir réew mi naka lan mën a def ba jot ci laxasaay waaw ñun suñuy commande ni mu daan demee mooy da ngay joxe avance après ñu liggéeyal la liggéey bi sax bu la neexee jëlu ñuy jël sa mesure bu ñu amee sa photo rek man mën na la liggéeyal wallahi te bu ñu la liggéeyal ba noppi lu ci ëpp retour yi dañ doon baaxawut di ko dugal ci TikTok yeeg yu demee noonu mais bu ñu ko doon dugal ci la ñu ëpp maanaam chiffre d'affaires li ñuy jaay mais ñun jaayewuñu noonu dañoo bëgg lu ñuy jaay rek ñu jaay ko ak suñu image ñooñu nga xam ne dañoo nekk bitim réew ñoom si seen CP lay aju
départ bu CP bi di dem rek bu ñu xamee date bi avant 5 jours rek danañ la mën a teel a liggéeyal pour mën ko jox sa CP. bu fekkee da nga nekk côté Dakar dinañ fexe ba livraison bi dem bu fekkee da nga nekk fii Touba tamit danañ fexe ba livraison bi dem. ñun daal benn problème lañ am. nga ne waxal naan nag Kémane Laxasaay jubóowuma ci kàddu. loolu la ñuy bañal ñëpp moo tax lépp loo mën a am rek boo ñëwee da nga am laxasaay waaw di nga am laxasaay waaw. mais man li ma jaaxal laxasaay bi man fi mu ne damay gis ñoo xam ne sax nag maanaam affaire bi yëmatul ci affaire bu Baye Fall ak yooyu affaire bi dafa mel ni modd la daal dafa mel ni modd la tubaarkàlla man damay gis ñoo xam ne siin sax nekkuñu musulman ca laxasaay da leen a góndi trop loolu itam lan lay def ci Abdourahim Kémane Laxasaay. loolu dëgg la ndax man am na ay clients yoo xam ne duñu jullit waaw te dañuy sol laxasaay peut-être nag ci côté bi nga ko waxee muy modd mën na cee nekk waaye mbirum Baye Fall ak daray Cheikh Ibra lu nekk modd amul ndax Cheikh Ibra dafa civilisé woon boo xoolee fatom bii rek da nga xam ne kii nii sa jamono yooyu noonu ku civilisé la doon waaw ca boobu jamono waaw kon tey jii nii ñun njaxas yi nga xam ne man ci ñi ma dégg ci mag ñi di wax njaxas yi nga xam ne moom lañ daan sol bu ñu njëkkoon bu ñu ko daan sol pour làqatu doomu aadama yi duñu xam ñun ñooy ñan day làq seen jëmm ci voilà làq suñu jëmm ci biir nit ñi waaye léegi nag nit ñi dañ ko miin ba nga xamante ji ne modd lañ ko bëgg a def képp koo gis da ngay dugal nga def sa benn publication ñu la wax na dama bëgg a nekk Yaay Fall wala nga dama bëgg a nekk Baye Fall wala boog jox ma ci laxasaay temps yi lii moo xew fekk na lii nii ba muy xew yàgg na cosaan la woon te bari waan na ñoo xam ne tey jii nii seen kër ñemewuñu woon a sol njaxas dëgg la te wallaahi léegi nii képp ku solul laxasaay rek day mel ni maanaam solo yére waaw léegi nag ñu ci baree bari modd bi lañ ci jublu am na ñeneen ñoo xam ne tamit maanaam ka dañ koy def ngir xam ci laayul njaxas ndax soli sagar wala soli laxasaay taxut a rafle te léegi nii boo xoolee milliardaires yi wala bokk millionnaires yi ñoom ñooy sol laxasaay takk seen kurus bay bëgg a dee yor seen oto yu rafet di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall kon laxasaay damaa bëgg ñu fonkaat ko bu baax a baax xam ne du modd te képp ku koy jënd rek bu la ci modd bi yóbbu xamal li ngay jënd nga sol ko te boo ko solee tamit nga wormaal ko te xam ne leneen la ci biir col gi li ma gën a neex nag ci say laxasaay mooy yëf yi da nga koo indiwaat indi ko ci waneen melo woo xam si ni wu civilisé la wu rafet lii nga xam si ni moom ngay liggéey di ko solal gaañi muy laxasaay bi nga indi ci tur boo xam tur bu civilisé la ni la jëm ci civilisé am na ñoo xam ne ay at ci ginnaaw lii ngay ñaw buñ ko masaa sol bu la rombee faaw nga moytu leen ban jàll mais li ma jaaxal ci yow mooy ñi lay fréquenté ñëpp xeet bu neex la ñuy xeeñ tubaarkàlla macha allah te boo leen gisee dañuy belli nga xam si ni daal waaw Abdourahim loolu ban liggéey nga ci am li ma ci gën a neex du xet du neex gi sax xam lan la takkoo njàpp gi ñu takkoo njàpp ak turu laa ilaaha illallah bi nga xam ne moom la ñu saxoo man nga gis nit mu sol yére yu baree nga yaakaar ne kii nii doonu nit koo xam ne ku way la fekk na li nekk si dënnam wala boog li nekk si xelam bu la ko génnaloon yow doo bu lay waxtaan ak yow doo mën a tontu benn muy ci xam-xam ci ab yar ci takkoo gu ñuy takkoo ak njàpp te aussi tamit tudd gu ñuy tudd yàlla laa ilaaha illallah fépp fu ñu toll te beneen bi ci nopp boo leen lu ñu bari yére boo leen jegee da ngay gis xetuk sikki di leen xeeñ te xam ne parfum sikki moom nekkul loo xam ne lu yomb la macha allah lan moo tax ñoom ñu koy xeeñ cosaan la ñuy dekkal Cheikh Ibrahima Serigne Touba sikki lan daan jëfandikoo kon maanaam nañu fonkaat nit ñi nga xam ne dañu sol laxasaay bari ay yére loolu am na lu ma bëgg a jàllale la tamit ñu naan xanaa doo leen yëg tàngoor wi xanaa waaw man nag ba tey loolu jaaxal loolu sax question la boo xam ne dencoon naa ko ci waroon ko laaj ci biir waaw loolu nu mu demee noonu affaire bi secret nga ci de tàng du ci yaram moo koy yëg tàng silettement li muy oyof bu la ko bëggoon a solloo dox loolu sa mbedd mee ne day am problème da ngay am problème ci yow dëgg la waaw te silettement moo gën a oyof ci ak col mais li ñu sol ni buñ ko solee dañuy feer ci suñ xol yi lay nekk moo tax duñu mën a yëg aw tàngoor dëgg la waaw xol bu setee rek sell doo mën a yëg daray taq-taq ndax Cheikh bi daan wax na raxas leen ndab yi ndax ndab bu setul duñ ci mën a def dëgg la waaw kon bu ñu seetlalee suñu xol yi rek moo waral yenn yi ngeen xam ni ay tàngoor la ak yu demee noonu duñ ci bàyyi sa xel ndax da ngay gis jamono ji ni mu toll jamonoy nawet bu ñu sol dañuy sol yére yu bari takk suñuy kurus takk suñu ndomba takk tamit aussi suñu deru ndigg mën nañ ko sol 24 heures te duñ ko tekki dëgg la te yéen nit li ngeen di feebare noonu la ñuy feebare li ngeen di yëg loolu la ñuy yëg waaye suñu xol yi la sëñ Bamba seral ba noppi moo tax mënatuñoo yëgu tàngoor dëgg la kon Baye Fall bu dëggal boo gis du jàmbatoo tàngoor dëgg la waaw bi ngay créé Kémane Laxasaay gi mu jëm ci melaw waxaani melaw Baye Fall la dafa tombeek benn xalifa boo xam si ni dafay nekk gaa yi yëpp daan ni xalifa bi moom daa mel ni dafa am ñum faral ndax dafa yëkkati ay journée féetale ko ak maam Cheikh Ibrahima Fall
yëkkati ay mbir yoo xam si da ko féetale ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu des dara lu dul Touba mu jël ko jébbalaat ko maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom it macha allah ñu ciy liggéey bu rafet loolu itam Abdourahim Kiimaan Laxasaay bi mu tombeek ngay yëkkati Kiimaan Laxasaay Baye Fall yi di ko dund ñuy ànd ak xalifa bi fi nekk ñu ngi ñaan mu yàgg fi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha ban gis-gis nga ci am waaw Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mënuñoo wax ci moom ndax daa xam démb xam tey yëg la xew tamit teg feddali kon dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba mu li mu nama liggéeyal Serigne Touba mu defee ko ni mu ko bëggee waaw loolu lañ koy ñaanal moom ñun mënuñoo wax ci moom ndax dafa yëg Cheikh Ibra xam lan mooy Cheikh Ibra xam dëgg-dëgg Cheikh Ibra xam la xew démb ak tey kon tey maanaam lii mënuñu woon a bett ci moom waaw ndax ba Serigne Bassirou yóbbu maam Serap Fall Touba fayga moo doon lii nii tey mooy sëñ Mountakha ak waaw fayga mooy sëñ Mountakha waaw noonu la demee fayga moo doon lii nii tey kon moom dafa xam kan mooy Cheikh Ibra dëgg de ndax moom moo ko waxal boppam Baye Fall bu mu mën a doon te dëggal moo ma gën a sama bopp kon xam ne kooku xam na li xew kon ñun Baye Fall dañuy fexee set sell ba maanaam buñ ko rusloo benn yoon wallaahi te duñ ko rusloo Abdourahim Kiimaan Laxasaay tubaarkàlla ñu toll nag ci càppandaw gi ngir wàcce sunu kàddu ci émission bi waaye Abdourahim Kiimaan Laxasaay du ñàkk nag message xëy na boo xam ne di nga ko jàllale ci ndaw yi ak fi jamono ji toll ak it ñi gëm ne Sénégal kenn mënu fi am dara loolu man mosuma ko gëm te duma ko gëm ba ilaa yawmi diini man damay gëm ni nit ku nekk li nga bëgg yaa ko mën a amal sama bopp te nit néew na mu gëm benn affaire ba si yàgg échec c'est impossible nit li mu gëm rek ci la mën a réussir kon nit ku nekk li ma lay conseiller lépp loo mën a gëm ko nga nekk ci ñun am nañ ci leneen lu ñu nekkoon mais dañoo gëm laxasaay te tey jii suñu tur dem na fu nekk ñi ngi sant yàlla bu baax a baax te laxasaay tamit yemul ci pré-décor yi ni kii nii de laxasaay kese de dañuy def pré-décor costume africain dañuy def bàyyi son bu dañuy def bàyyi laat dañuy def turki njaareem même boo bëggee crous asmaaw dañ koy def radeku maanaam ndomba loxo waaw lépp dañ koy def mais man damay gis nga ay der yu rafet yoo xam si waaw dama ko gis der yu rafet dañ koy liggéey waaw écran bi na ko jàllale écran waaw incha allah parce que ñun li ñu la wax rek dañoo complet ñun bëgguñu maanaam nga ñëw ci place bi am laxasaay te doo am der bëgguñu nga ñëw ci place bi tamit am laxasaay te doo am am fii dara génn di wuti faneen la dañu bëgg boo ñëwee rek am fu ne am fi lépp waaw nga génn te voilà noonu la demee nga génn laxasu mais tamit ñu fonkaat laxasaay bu baax a baax rek waaw te ñu xam ne li ñu nekk ni yombul lu nekk lañ ci doon dégg ba tey jii mu taxaw fu nekk nag tamit maanaam suñu tur dem nañ fa gëm gin ko gëm rek moo tax ñu am ko kon message bu ma am bu may changé xale yi ñu gëm li ñu doon te xam ne Sénégal lu nekk mën na fi am te lu nekk tamit am na fi lenn moo ci nekk de nga gëm sa bopp taxaw dëggal wala boog nga weddi daal di nekk ci leneen loo xam ne waroo cee nekk te doomu aadama boo gis rek am na lu mu bëgg xëy na mu am yéene wone ko wala boog amul fit wone ko daal waaye nit ñi li ñu gëm te bëgg ko nan koy wone ndax bu leen ci seen parents yi bàyyee rek dinañ ci réussir daal waaw dëgg la yéen a ngi àndoon ak ñun ci seen télévision bu mag bii di site internet bi di Xibaar Réew mi TV feggoo ak Kàngam gi TV tey nag ñu ñëwoon fii ci palaasu Abdourahim Kiimaan Laxasaay seqoon ak moom waxtaan dégg ngeen message yu am solo yooyu nga xam ne jàllal na ko waaye nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ci laxasaay yi nga xam ne moom Abdourahim Kiimaan Laxasaay di jaay dañu ñëw ba gaaraasu Daaru Muxti ñu bàyyi gaaraas bi tuuti mel ni lu jëm magasin Baye Dame kër sëñ Abdourahim Diop xalifa sëñ Massamba Diop di turandoom mook place bi ñoo jàkkaarloo nga dugg fi ak melo woo man di mel boo dikki Abdourahim laxas la ba nga rafet tubaarkàlla macha allah boo génnee nuru ab murit nuru ab Baye Fall kon Abdourahim dañuy daal di wàcce suñu kàddu tëj jotaay bi mais sa kàddu gu mujj rek bu ko defee ñu daal di ñaanalante beneen incha allah. waaw damay sant ñëpp di la sant di sant sama waajur bu jigéen di sant tamit sama waajur bu góor te xam ne dooleel nan ma ci lépp dëgg la sama bët mësul xonk benn yoon te xam na ni tamit am nañ doom yoo xam ne am na yéene fay leen donte mëtalaguma ko tamit waaye maa ngi ñaan yàlla suñu borom mu bàyyi la ma leen fi ba ci kanam parce que mënumaa wax ci ñoom ndax tudde nañ ma tur bu baax jàngal nañ ma bi ma mënee liggéey tamit yóbbu nañ ma ci bërëb may liggéey ba tey lii nii fekk ma ci kon sant naa leen bu baax a baax a baax ma leen di sant tamit bu baax a baax waa télé bi di Xibaar Réew mi TV ak Kàngam TV te xam ni jot yombul ñu déplacé wu ba fii nii kon sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax ginnaaw bi tamit di sant ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi di ci jiital Baye Mor Baye Laat Seck waaw Baye Sall Gadiaga Baye Laat Kala
waaw ak Liss benn booy bu sob rek bu nekk ci place bi sëñ Fallou soxna Yacine mi nga xam ne mooy seerante bi ñëpp maa ngi leen di jaajëfal ñëpp daal maa ngi leen di jaajëfal te xam ne sama xol sedd na ci ñoom lool ndax xoolal lii ni mu mel ak ni mu yànjee ma am yéene bàyyi leen fi ma am fitu bàyyi leen fi dem nekkaat ci beneen liggéey ba guddi laa ci nekk te saa su ma ñëwee fekk si li mu ci bëgg kon ñoom laa war a sant daal te léppi Kéemaan Laxasaay ñoom la ndax bu doon ñooma du jag kon sant nañ leen bu baax a baax waaw jaa ngeen jëf yéen itam def leen ni Abdourahim Kéemaan Laxasaay yaatal seen marchandise yaatal seen njaay ànd ko ak télévision bu mag bii di Xibaar Réew mi TV ak Kàngam gi TV ngeen dugg abonné cee partagé ñiy jàkkaarloog Abdourahim Kéemaan Laxasaay numéro bi mi ngi tàppe ci suufu écran bi képp koo xam si ne bëgg na fee ñëw asalaamaaleykum kullikum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf